yow mi dëkkee ŋàññi say wayjur, yow mi dëkkee yuuxu say wayjur, yow mi dëkkee bu say wayjur waxee nga leen dimbali leen ma, yow xoolal sa digg ak sa borom bàyyil xel loolu. yàlla ni ñu wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. mbokk yi ñuy fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñu fi indi ta bàyyi ñu fi ta mooy topp yàlla ak ragal yàlla. loolu mooy li taxoon yàlla binduñu wàcce ñu ci kaw suuf wax ñu nañ ci sax ba keroog faatu di ñëw wa'bud rabbaka hatta yaatika yaqiin. kon nit ki ndekete ba mu fi ganee àdduna ba dem ba mën a dem ak boppam ba keroog muy génn àdduna ci ak yëngoom ak dalam lu mu fiy def rek ngërëmul yàlla la ci war a sàkku. loola daal li koy jural ak jaamu yàlla mu jural ko ak yiw yàlla nañ ko yàlla defal. ñuy fàttali tey wax ni dañu bàyyi xel ci njaboot gi ñu yàlla dénk te xam ne ak njaboot day muy ay soxna ak i doom xéewal la yoo xam ne yàlla moo koy jagleel ku ko neex ci jaamam yi. yàllaay seet ku ko neex mu may la ak njaboot waaye ca nam ko soobee ak nam ko bëggee la koy maye. benn doomu aadama amul jeexital ci loolu, kenn amul lum ci man, yàlla lay soob. moo tax waxoon nañu bu yàgg ni ñu yàlla day mooy borom asamaan yeeg suuf yi. moom yàlla lu ko neex lay bind. mooy xool jaamam ñi ku ko neex mu may la njaboot gu jigéen kese, xool keneen mu neex ko mu may ko njaboot gu góor kese, xool keneen mu neex ko mu may ko njaboot gu góor ak gu jigéen, maanaam mu jaxase ko. waaye xool keneen mu neex ko mu bañ koo may benn njaboot, bàyyi ko noonu. ngeen xam ni kon yàlla nee na lépp nag ci xam-xamam bu xarañ la koy defee ak kàttan goo xam ni kenn du ko ci fekk, kenn du ko ci dimbali. kon ki nga xam ni waajur la yàlla jox la ci xéewal yooyu muy xéewalum njaboot, na nga xam ni am na àq ju dox sa digg ak sa njaboot googu, te buñ ko doon tënk ci benn baat rek mooy na nga leen yar. na nga leen yar mooy ndax da nga leen di jox ñu lekk ka naan te nga boyal leen déedéet. na nga leen yar boo xam ni daañu màgg doon ay jaami yàlla, jaami yàlla yoo xam ni dañuy amal seen bopp njariñ waaye danañ ko amal seenu ñoñ muy seenu askan. jaamu yàlla googu buñ ci màggee ba sax ca moo leen di jural texek àdduna ak bu àllaaxira dañu jëm. ndax yàlla waxoon nañu ni yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla, da seen yitte nekk seeni jëm waaye bu mu yem ci yéen. ni ngeen di góorgóorloo ba fegal seen bopp moytu sawara, na ngeen fexe ba defal ko seenu njaboot te mooy xirtal leen ci jaamu yàlla. kon ñu xam ni mbokk yi njaboot gi dañ leen a war a yar, tàggat leen ci lu neex yàlla, ndax loola moo leen di jural fii ay njariñ waaye mooy dalal sam xel, mooy tax doo am tiitaange ci ñoom waaye di nga dund ci ak dal. te yar boobu nga leen di yar teg leen ci li neex yàlla, xiirtal leen ci, yow waajur wi dalay jural tàbbi àjjana ndax yàlla dala ciy jéggal say bàkkaar. yooyu saa sam moo waxoon ni ku yàlla may ak njaboot gu jigéen nga waslu sa ñoom ca àq, yar leen yar bu rafet, nee na yar booba nga leen yar bañ tegu ci ak njub mooy doon sa kiirlaay ca sawara, mooy dox sa digg ak sawara. ci beneen xadis mu wax ni ku yàlla may ñetti doomu jigéen mbaa mu boole la ak sa ñetti jigéen ci sa kër, nga yar leen, tàggal leen, teg leen ci ak njub ba ñu dem néeg, maanaam ba ñu sëyi, loola mooy sa caabi àjjana, yàlla ñu ko yàlla defal. kon ñu xam ne yar boobu ñuy wax mbokk mi mooy nga fexe ba xale bi ci ndawam nga jéem koo tàmmal jaamu yàlla, tàmmal ko ci ñaari wàll yëpp, tàmmal ko ci li ñuy wax théorie te mooy di ko jàngal naan ko nii la ñuy jàppee, nii la ñuy jullee, mu koy dégg waaye bul dem ci yooyu, loolu kese dee ko def mu lay gis ndax dina ca roy. waaye bari waana waajur yoo xam ne bu ñu lalee di julli mbaa ñu jël satala di jàpp, léeg-léeg gone nga ñëw daw si nga papa wala yaay damay jàpp nga ni ko toppal foofu, déedéet kooku foofu nga koy tàmbalee jàngal.
sottil ko ci ay loxoom mu raxas nga ni ko gàllax ndikul sëlmul bu raxasee tànk yi sax baax na boo légee nga yokku ca bopp ba loola mooy li ma wax léegi yaa ngi ko koy jàngal ci ay kaddu waaye yaa ngi appliqué muy jàkkaarloog yow di def loola su màggee ci loolu rek dana ko man te dana ko tàmm yéen saasam moo ni waxoon nañu bu ngeen amee doom bu amee juróom-ñaari at dee leen ko digal muy julli dee leen ko neexal di ko may xaalis waaye bu mu ñëw fekk ngay julli nga koy puus mbaa nga koy dàq bu ñëwee taxaw ci sa kanam sax foofu teg ko ci sa wet boo sëggee mu sëgg boo siggee mu siggi du ñàkk mu def yëfi gone ndax ca la toll waaye loolu du yàq dara bàyyi ko rek mu topp def yoolee da nga fàttaliku yéen saasam daan na julli kenn ci satam ya ñëw bàyyi ko ba mu sujjóot mu ñëw yéeg toog ca kawam da koy bàyyi mu toog ba doyal ba wàcc yéen saasam soog a siggiwaat te mooy jàngalekat bi mag a mag gën a mag nañ ci bàyyi xel nee na nag bu amee fukki at ma nga commencé dëgër mi ngi commencé xàmmee sooy julli woo ko su lankee na nga ko caw waaye bu ko dóor koy gaañ moom na nga ko xupp rek tiital ko ba mu xam ni loola lu ko war la lu mu war a def kon ñu xam ni mbooleem waajur yépp wax nañoo bàyyi xel ci responsabilité bu mag boobu te mooy yar sa njaboot yar njaboot nag wax naa ko léegi lekk ak naan ak jox leen ay yére ñu sol waaye tarbiya ruuxa ya te lool yaa ngi koy tàmbalee ci ak ndawam loola boo ko defee mu jural la xéewal boo ko sàgganee nag musiba bu mag moo ca nekk yàlla nañ ci yàlla musal kon ñu xam ni ñu ko waxe léegi bu fekkee ni waajur yi seen responsabilité ci njaboot gi buñ ko doon tëkk mooy loolu wax mooy yar leen niki noonu it njaboot gi la ñu amee ay responsabilité seen diggal seeni waajur moom it buñ ko doon tënk dañuy wax ni mën nañ koo tënk ci njaboot gu ne daa war a déggal ay waajuram daa war a topp ay waajuram ci lu neex yàlla waaye na rafetal digganteem ak ay waajuram ndax mooy loola mooy li ko yàlla sant te fu mu toll nay sàkku seen ngërëm ndax seen ngërëm ci la yàlla di sukkandiku pour gërëm la ñu wax ne am na ku ma sa ñëw ci yéen saa sam ni ko man day sama waajurum góor daf may laaj xaalis waaye saa yi boo ko joxee da koy jënd ji aw ñool mooy sàngara yàlla jéggal leen ñu ci baat bi ma ne woon nag dootuma ko jox yonent bi ni ko yaag sa alal sa baay ko moom kon rafetalal sa digg ak sa baay yàlla wax ñu ci alxuraan ni ñu na ngeen jaamu yàlla te bu leen koy bokkaale waaye na ngeen rafetal seen digg ak seen ñaari waajur foofu it ñu taxaw ci tuuti ci rafetal ci digg ak ñaari waajur bari waane ci ñun ci ndaw ñi ku ci commencé bokk ci daayira mbaa nga bokk ci association islamique ña ngay njëkk a weddi mbaa nga diingat leen mooy say ñaari waajur bu dee ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci tarixa yi bu ñu commencé sol bu mu rëy gàddu kaala gàddu kurus bàyyi la ñuy njëkk a weddi ak yaay defe ne yegg nañ te départ goo sax jógagoo ndax doo am ngërëmal yàlla te amoo ngërëmal waajur wi niki noonu it ñi ci nekk ci association islamique yi bari waa ne ku ciy jiiñ sa waajur bokkaale bari waa ne ku ciy jiiñ yaayam bokkaale te fekk yow la nga nekk moo di bokkaale kon na nga xam ni waajur dañ koy wormaal waajur dañu koy respecté mënoo ami maqaama mbaa ay garaat ba tiim leen waaye mënoo fexe ba yilif leen kon faw ñoo lay yilif suufee ci seen kanam wàccal ci seen kanam ak martaba mu la yàlla may xam-xam bu la yàlla mën a jox fexeel ba cër ba na jiitu ci say waajur bari waa na koo xam ne bu gisee ab sëriñam mbaa mu gis kilifaam ci wàllu diine day summi mbaxanaam summi dàllam léeg-léeg mu raam wuti sëriñ ba te boo demee jëkkër ga fekk ko mu toog ak baayam ci kaw lal ba boo demee fekk ko mu ni faax ci digg lalu yaayam yow nan nga mën a yaakaare ngërëmul kee te amoo ngërëm ñi ci ñii war ma jooju nan nga ko mën a defale ñee te jiitaloo ko ci ñii foofa doo fa jëlee dara ndéem saa sa moo ñu waxoon ni ñu ngërëmul yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari waajur waaye mberum yàlla mi ngi ci mberum ñaari waajur kenn ku nekk ci yéen dégg na saxaaba boobu ñu doon nettali nga xam ni demoon na bay bëgg a génn àdduna yonent bi ni saxaaba yi dem leen ngeen talxiin ko toog ca wetam di wax laa ilaha illallah ngir mu koy baamtu ngir mu ko faatuwaale tabbi àjjana ñu dem toog di ko répété waaye saxaaba bi mën ta wax loolu
saxaabi yi nag mooy ku daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwee wax ko yonent bi ci jaaxle yonent bi di tekk ba mu yàgg ni leen ndax ay waajuram ñu ngi dund ñu ne ko akay daa mel ni yaayam mi ngi dund mu ne dem leen indil ma yaayam mu ñëw ñu dem woowu yaay ji mu ñëw mu ne ko ndax sa doom ji daa mas a tooñ mu ne ko akay damaa mas a tooñ damaa mas a am ak coow ak soxnaam mu ñëw faral soxnaam te loola duma ko baal yonent bi ni ko jéggal ko mu ni ko duma ko jéggal yéen saa sam ni ko comme mënoo koo jéggal baax na ni saxaaba yi dem leen taxanil ma saxaaba yëpp génn dem ci àll bi wuti matt mu bare bare ñëw jal ci kanam yonent bi ni taal leen matt mi def ci sawara ñu taal sawara sa mooy matt may tàkk mu ni dem leen indil ma saxaaba boobu ma tàbbal ko ci sawara ji yaa ji ni ko loo ci jublu mu ni ko dama koy lakk comme bu yeggee yàlla da koy lakk yaa ji sukkandiku ci loolu jéggal ko te xoolal lii nee na daa waranteeg soxnaam mu ànd ak soxnaam yow mi dëkkee ŋàññi say wayjur yow mi dëkkee yuuxu say wayjur yow mi dëkkee bu say wayjur waxee nga leen dimbali leen ma yow xoolal sa digg ak sa borom bàyyil xel loolu yàlla ni ñu wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana boo jaamoo yàlla sa borom subhaanahu wa taala ba noppi ki war a jiitu ki war a yey ki gën a yell nga rafetal sa digg ak moom mooy say ñaari wayjur kon nañu xam ni ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari wayjur te mooy nga rafetal sa digg ak ñoom yenn saa sam jàngal ñu ab hadis bu gàtt waaye bu am solo àjjana mi ngi ci ron dëggu yaay mooy yanulal sa wayjuru jigéen ay coonoom yanul ko sa wayjuru góor buñ la gërëmee boo ëllëgee nga tàbbi àjjana moo taxoon mu wax ni toroxtaane ak perte ñeel na baam ju ko ba muy ñetti yoon saxaaba yi ni ko kookat la yow yéen saa salaam mu ni ki nga xam ni daa dund ak ñaari wayjuram ba ñu nekk mag wala mu dund ak kenn ci ñaari wayjuram ba mu nekk mag te amul ngërëmam mooy amul wucce moom ci àjjana yéen saa salaam nee na kooku torox na yàlla ci yàlla musal waaye ñu xam ni bakkaaru bokkaale di mu ree li ëpp ci hadis yéen saa salaam di tere kuy ŋàññi say wayjur danaan la bul bokkaale yàlla bul ŋàññi say wayjur te dañuy wax ni nag lëkkale boobu li muy tegtale mooy donte eggul ca bàkkaar bee waaye bàkkaar bee bu jàllee bii moo ci topp yéen saa sam wax ni bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci kaw suuf ngay bokkaale yàlla di ŋàññi say ñaari wayjur ak di seede lu dul dëgg yàlla nañ ci yàlla musal mu wax ba tey moom yéen saa sam ni koo gis muy ŋàññi ay wayjuram du tàbbi àjjana koo gis muy woote ak jullit te fu mu jóg di dem ci jibarkat yi kooku du tàbbi àjjana yàlla nañ ci yàlla musal kuy woote ak njullit te sax ci naan sàngara kookee du tàbbi àjjana waaye ki nga xam ni du wax dëgg fu mu toll kooku du tàbbi àjjana kon mbokk yi nañu bàyyi xel ci responsabilité yooyu muy masuuliya yooyu wayjur wu ne na yar njabootam ci ak njub waaye njaboot gu ne na déggal wayjuram ci lu neex yàlla ndax laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatillahi buñ la naree puus nag ci nga weddi yàlla su boobaa lankal buñ la naree puus ci nga def lu neexut yàlla su boobaa lankal waaye leneen lu dul loolu ñu ànd ak ngërëmal yàlla buñ la ko digalee yàlla na ko def kon yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp yàlla nañ yàlla defal ay xéewal suñu njaboot defal ñu ko ci suñuy soxna barkeelal ñu njaboot gi te wutal ñu njub ñuy suñuy njiit. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees